d'arbitre yow xam nga ci dara. mais léegi si c'était le cas recours bi jàll ñu jël couronne bi. recours bi du jàll loolu moom bu ko tudd beneen bi. tey jii du li procédure la. ay procédure la rek. tey jii ñun tey jii képp. mais xaarim nga ñu fa la teg ni recours bi du jàll. ah waaw man loolu moo ma jaaxal. ma leeral. waaw may ko mu leeral waaw. dama ne la. tey jii kenn amul sañ-sañ. candidat tegoo ko ci règle. bu fekkee ku mu neex nag am nga nit mën na di waxee xel mu sal. man bu 23 ans laa def ci kayitu làmb 2002 ba léegi maa ngi ci. amul benn document boo xam ne def na ko teew ko. amul. grand déplacé wul tuuti rek allo Gadiaga déplacé wul tuuti dafa fi dafa xaw a problème damay terminer ok pour d'appel wala nga saisir le comité national olympique dégg nga bu baax fi may waxee dellu soogal xaarim ci li nga wax nga ni dama ne tey jii làmb bu ñu la tegee loo xam ne d'accord comme tey jii lii leer nañ Modou gaa yi dem VAR xool ñaari mbëri bi muy génn mu faxas bopp bi dëpp ko mu dóor ci saako bi arbitre génn ñu xool seetantal teg VAR ñu ne non ñëw leen bërewaat ñu compter avertissement Modou waroon na am 5 avertissement sax Siteu waroon na am 5 avertissement ñu jox ko 3 loolu yëpp ñu bàyyi ko pour rafetal bis ñu ne Modou gagné na kan moo am fitu naan damay verdict bi parce que Modou dafa teg lii te Modou tegul épaule xam nga lan mooy épaule ci biir loxo dafa am avant-bras am triceps am biceps Modou tegul épaule mooy mbagg ca catu mbagg nga foofu suuf moom bu ñu ñëwee gërëm ci suuf si moo tës tax te ba ma day taxul sax si épaule xool leen vidéo yi kon ku ne Modou teg na épaule waxoo dëgg Modou tegul épaule te ñëpp gis nañ ni bopp bi mi ngi ci kaw saako bi te def na 4 appui te Modou entamé action bi te li pa la Diop wax Bourkhane wax ko Moustapha Gueye wax ko loolay dëgg nit du naa fekk naan ay sut amul ak ay dafa def lii gis nga ku waxul dëgg wax la ca def dañ ne zone de sécurité bi nit du fa taxaw kenn du daan ko nu teg zone de sécurité daan ci nekk ci biir lu am ko bind texte la pour lan duñ ko wax pour lan ñuy saaga ñu ko wax mais dañoo moom nit ñi wala qu'est-ce qui se passe ku mu neex texte bi ñu bind làmb ñëpp di ci bëre moo ne zone de sécurité bi kenn du fa taxaw di daan koo xam ne dafa nekk ci biir enceinte bi te c'est que noonu la rek même bu boobu tëddoon xalangu sax kenn du ko jox victoire parce que mi ngi ci zone de sécurité te waxuñu ñu naan benn tànk bi des na dañ ne moo tax loi dafa sew dañ ne li ëpp ci kooram bu nekkee ci biti zone de sécurité mënul daan ci nekk ci biir. mais est-ce que amu leen Khadim Gadiaga combat bi am ngeen ci fierté am ngeen ci regret yan sentiment ngeen ci am. extraordinaire boo gisee vidéo yi léegi am na ku ñëw ba jël si parce que bon xam nga mën na bañal ñëpp yow comme buur li nga mën am ci man. waaw dëgg la. madame am ko ci man. am na Morante ñëwoon na fi léegi. ma jóge sama kër ñu daje kër bu ñu nekkee foofu tam dafa fees dal nit ñee ngi jubilé Modou kontaan ñu kontaan ndam du tuut buur géwal lamb joo xam ne toll na nii ñu coow ñu nga challenge ñetti xale yow fi nga challenge wu Siteu parce que da ngeen tolloo palmarès challenge woo Siteu joxoo ko combat bi parce que da ngeen ne yow yaa ko tolloo moom victoire challenge woo ko parce que dafa daan yi nga daan yow da nga ko challenge pour mu ñëw jël si couronne bi nga teg sa couronne mais Siteu soit day jël si couronne bi wala mu xamal nit ñi damay match nil si wala damay arrière. mais est-ce que mu day xam ni kii jël si couronne bi rek ko jël. mais est-ce que da ngeen jàpp ni que. deful benn geste buy wane ni tey dama ñëw pour jël couronne. Modou dem na ba may ko wet may ko ginnaaw jël loxo bi gàll ci ginnaaw bàyyi ko mu jàpp ci ginnaaw waa ji dafa bëri mu toog day def yoo xam ne di ko génn di gàll bi di ko topp ba kii gi ne lu bëri nga dóor ko mu daw génn. donc nag boo ci loolu amee lamb dafa am ay règlement yi moom mooy kuñ ci compter 5 avertissement nga génn saako yi dañuy joxee victoire. mais Khadim bu temps bi jox 20 minutes bu nekk woon ci règlement yi. ñun duñ ci jubilé Modou du tey la njëkk a daan ci règlement Modou daan ci règlement daan na Gris Bordeaux ci règlement dañ koo fekk daan na ci règlement fa laay xam dinañ ko bëri leneen. mais Khadim yow mi yàgg ak Modou Lo ah. Modou Lo était méconnaissable le jour du combat. mooy jàpp nga dañ ko jàpp ci mystique wala dañ ko sot comme bon comme li ko supporter waxe Modou Lo dañ ko sot jour combat xam nga lamb moom buur lamb moom lamb la tudd waaye mën a wax lamb la tudd
Siteu tamit quelque chose à faire valoir champion la mi ngi bëree am na stratégie mooy Modou duma jàpp dama dégg max bu ma xam ne mënu ma ko comprendre. mënoo indi nit ki mu ne dafa bëgg kural bi nga ne ko boo ko songee mu daan la. léegi boo ko songee mu daan la nga ne ko bàyyi ko mu song la mais ku ñuy song da ngay taxaw. boo ko songee daan la kon lu ñuy jëlee avance. mais Modou Lo jàppuñu ko ci mystique sa xalaat. non damay laaj rek ah. nga ni. Modou Lo jàppuñu ko ci mystique comme ni ko supporter mi di waxee. non yooyu yëpp am si gars yi xam nga la am ak cooba ànd rek. mënuñ ñoo jàpp ci mystique ñu ne ay kayoor yàlla. Kajoor ngeen dëkk kayoor dëkk. ci bagage yi kayoor dëgg la ñu indi gàllaaju ko coow. keroog ñoom dañoo jaaxle ba tey. mais comme ni ko Papa Sow waxee ne bëgg nañu revanche yu Modou Lo Siteu en mois de juillet. waaw parce que Siteu bëggaat na ko ñu bari bëggaat nañ ko tamit mu ngi taxaw bon vraiment parce que Modou moom moo yor couronne bi ñu ngi ko denc passé. couronne baa nga passé bëgg rek mën nga ñëw dajeeg Modou Lo amul problème mais couronne bi moom leer nañ ñu Modou moom lay fay ne làmb parce que lu wér feng la ñu yor nag yoruñu loo xam ne même buñ defoon grande coalition bi ñu def ci làmb ji buñ ko ñëwaatee rek ñu jëlaat couronne bi yóbbaat parcelle. kon dafa amoon coalition bu amoon ci làmb ji. dafa am coalition bu amoon. jërëjëf Khadim Gadiaga di defe naa président bu ma juumul Equiroc énergie di moom tamit ku yàgg Modou Lo defe naa di remercier aussi Abou Seck lii rek lañ ci bëggoon mooy ñaari camp yi ku ci nekk exprimé wu wax dëgg yàlla woo nañ leen Abdou Seck wax na bokk ci camp Siteu comme ni mu ko gisee te yàqul dara Khadim Gadiaga aussi wax na leeral na aussi recours bi. recours bi c'est officiel. waaw nee na non recours bi génnagul. D'accord. waaye moom li mu jàpp gëm ko mooy recours bi du génn dara loo xamante ne ça sera à la faveur de ki nga xam ne moom mooy Siteu. expliqué na nee na Modou Lo tegul épaule am avant bras-am la teg hormis que Siteu def na 5 appuis ndax def na 4 appuis ba noppi teg boppam. loolu nag ñun duñu ko àtte. suñu yoon nekku ci na leer. c'est le CNG qui va trancher. d'ici vendredi. lu mu tranché nag sañ nañ ñëw toogaat en tant que ay spécialiste ñëw jàngat ko wax ci sunu xalaat ci ni ñu ko gisee. xam nga CNG buur bu gée balaa ñu koy wax Abou Seck sànq moo ngi koy wax li tax ñun mënaguñoo wax ci recours bi mooy dafa am loo xam ne ni CNG ñoo ko moom te loolu CNG di wax dañuy xaar balaa ñu koy mën a wax CNG bu ñuy génnee recours bi dañuy génne wala ay vidéo yi wane ne diw daanu na wala ñu teg ay article bi ne nangam ak nangam ak nangam loolu ñu ñuy génne wala di ko teg suñu loxo nag loolu la ñuy mën a communiquer ndax booy wax boobaa suñu cadre day sukkandiku ci ni CNG nee na bu doon ci wàllu entraînement am nañ droit wax dayo combat bi am nañ droit wax fi làmb jëm am nañ droit wax promotion làmb ji am nañ droit wax waaye day am loo xam ne cëru Malick Ngom la ak ay agent am mooy làmb ji gis nañ benn angle Modou Lo ak Siteu ànd def benn site ñii ne daanu nañ ñii ne daanuwuñu ñu bërewaat jox Modou Lo victoire par avertissement dañuy xaar nag ki nga xam ne mooy Malick Ngom ak kuréelam buñ ñu ko joxee suba bu gën a suba ñu ñëw toogaat jox leen li ñu wax gars yi di xaar ci ñun mooy diw daan na te baatu diw daan na boobu day sukkandiku ci CNG nee na diw daan na. loolu leer na parce que loolu leer na. waaw jërëjëf jigéen daa mel ni mën nañoo dem suñu may gaba suñu waxtu jot na. daa mel ni waaw on a fait le tour. waay sëñ bu tey day bëggee woo sax sa gars yi. waa groupe commentaire newoon naa ne ku fi saaga génn leen ko Modou Ngom suñu doom bàyyi ñu ngi koy nuyu bu baax Jolum Ibrahima Dia moom itamit ñu di ko ziar bu baax Baara Diop buur a ngi lay nuyu ak Alaaji Sàpp lekk ajatuma jigéen mooma daari sunu soppe waa Basiru Samb sama goro Jibi Dieye xama Ahmed Kaana Abo Diop Ibrahima Diaw Jibril Dieye Sonko rek moom tamit ñu ngi koy nuyu Mbène Ndiaye Diaw Faye ok xam Amar Fall Thierno Loum le grand saytaane Thierno Loum le grand malfaiteur moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ibrahima Diaw Barham Diouf yi ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di ndokkeel wax dëgg yàlla Ibrahima Diaw gis nañu réponse yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jox déggee daje incha allah xam nga Al Ousseynou Bari ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di la jox dig daje defe naa vendredi. waaw mais balaa ñuy terminer dañ ne pour ma laaj Fadam